وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أوكي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginaaw bañu sante yalla subhanahu wa ta'ala julli ci yaronte bi alayhi salatu wa salam ñogi leen nuyu di leen ziar di jital ci nuyu bi mustafa aydara ni nga xamne mom lañu fekkoon diko jox waccu way mamam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di nuyu serigne bouna di nuyu bay sidi mu yere won kaddu bi legi di nuyu pap sambat ñi mu andal yëpp di nuyu wa kër gi yëpp mel na cheikh na rawale ak njaboot ci top ci ginnaw jog seydi akhara cheikh na ak bira ak cheikh tidiane ñepp dal ko ñu tuddu nit ñu ngi jéggalu wax deug yalla kërok la cheikh tidiane ñew wax ñuko xalé tamit am ñu wo wax ñuko su meddi mariam adama taw legi ñu ngi nuyu ñep di nuyu jigeen yi tamit wax deug yalla diko bayyi ci waxay kër gi kërul diine ñun kër yi ma ñëk waxtane ci walu diine fi ci la bokk yak na lol ben takusan buñ fi dajé won di wéru koor ñuy posé question bu timis bañu né xalé fi suñu faw way la won té it doom lañ fi jàng karaté do fay ko fi jàng ba ko bo fi jugé demit ci la muntu bo xamni ci la continuer ba luma ci am baam ko ci fi la tambal lo da yag soxna si nga xamni mom mo noppal ñu koy nuyu ñu koy ñaanal yalla di ñaan yalla yi li ñi wax yalla ko degg yalla ko yalla jotali te yalla ko yalla def leer ci babel ak ba di nga xamne mom lañu tuddu di baatu zikari ku mo man ta ram amul leneen lu la mëna ram tayit xet sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla da len sey jekel lo xamni benen xet amu lolo waral Sayyid Mukhtar Al-Kunti radiyallahu anhu bamiy netali xetu Muhammad ko teunkon ci ben salat na dik pap samba dika way du bari muy Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidi sadat yalla na nga julli ci sayyidina Muhammad bi nga xamni mom moy sang sangi manam sangi adina ci bopom mom moy sen sang sallallahu alaihi wasallam dafa wax sen melokan ni yalla daf len melal ci tawrat Musa tawrat moy tere bu yalla joxone yaronte yalla Musa alayhi salam tere bobu daf ci melal xet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad ak xetam lañuy ben mu wax jikko yu nek ci ñom ak jambar ju nek ci ñom ci xare ak mandu ku nek ci ñom ak dalbi ak tey ak xol bu sel xol bu yaatu ku nek ci ñom waye bu tek ci ni fo leen degg seeni jakk ak seeni jotay ñu ngi riir comme li yam buy di riire di tuddu batu la ilaha illallah to muhammad fuñu dajalo neena dañuy riir nga degg biru yi bo xam dafa melni ay yam buy naaw la te li lañuy degg ci ñom ñoy batu la ilaha illallah ñi tuddu yalla ka dawe nax fi masajidi mune yalla na du jël ruhu muhammad sallallahu alaihi wasallam
tollu deug won nga ko jubut fa lan da mon da ko leral ba ñepp di wax la ilaha illallah te lolu mo am yeren tibi sallallahu alaihi wasallam ba mi jangal nit ñi ba tu la ilaha illallah makka la ñu ko gëmon daj ci ciona bu dekk ni kenn du fi wax ba tu la ilaha illallah ba tax yenn ci sahaba bi ku ci melni bilal xamne dañ ko do summi ba mu set xamne ngembom rek la do def ngembom ñu tax ko ci naaj makka dafa tak mo gëna tak fi tap ko ci naaj naaj bi dika lap yamu ñu fi di jël ay doj mak dika tek ci kaw diko di nga wéddi batu la ilaha illallah fa so bëggal bu ne ñu tek tek waye lu mu do wax muy ahad ahad ciono gogo ñu daj ak ñi and ak mo ba alias daj ko ci sumayya ak borom kërëm xamne bokku nañu ñuy jëk ray ci l'islam ngir ñu wéddi baat bi soxna sumayya dañ ko tak ci gidem tak tank bi ci benn gidem tak benen tank bi ci benn gidem dak benn gidem bi mu dem bor be dak benen bi mu dem bor be mu xar ci digg bi ngir ne nañ ko da ngay wéddi la ilaha illallah pexe yoy ni def ak tono yoy ni ci daj tewul la ilaha illallah dafa gën di jolli ba tay ni ñukay tuddu lol le cheikh wax wax fele cheikh sen muhtar ni yalla du jor ruham ludul ba la ilaha illallah daf ko leralé fepp fu leundum yobbu ko ci kox yo xamni yek kum ba bo wi yalla jaglene tay ñu tudd ko fi ngir ñaan yalla yermande te alquranul karim netali won na ñett qualité ci doomu adam ci xet muhammad te yeenent bi bam ko waxe ba faré dafa ni ñom ñepp dañuy mucc ñett qualité muqtas zalim li nafsihi ak ñu tudé muqtasid ak ñu sabiq bil khairat alquran ak suma warasna kitab al madin ni ñett ñi la ki dafa togn bopam ko togn bopam moy kan mu ni moy ko xamne ay faratam sax matale wu tay mu julli suba di julli laminam teew ko yu mel non mom lañ tudde zalimun li nafsihi moy ku togn bopam ak ko xamne tognul waye naka yalla dox ci la yam ay faratam mu koy julli waye yokku ci dara nafile du ko du saraxé du lén wayna farata bi juromi matal nako fala yé kenen kenan moy kan moy ki nga xamné mu ngi gor gorlu ngir jitu ci jëf ju bax moy ko xamné matal na ay farata bi yamu ci tek na ci ay nafilé mu ngi saraxé mu ngi jàng alquran mu ngi dikkal yeral ci bi bamu jange ay fiir bi dafa ni ñom ñepp dañuy muñ ndax kay toj bo fon leena muqtafaru ku ñi jéggal bu ñi jéggalé koy toj bo fon ñi toñu seen bop taxul ñi wax kon mu nekk nit dafa bokk ci ñun te gennul ci benn ci ñett yi ba paré ay bolo julli dajalé dajalo jangal ñaanal ci alquran yeen fi wacce won ci kérok bañ koy gungé zikare ñom def ñaan yi fa koor yalla yi def ak tay ji kom yaakar dina am ci mom kom na yalla ko yalla téru ci yermande lambi di julli yalla ma ndax fi ñu tok di tuddu yalla am na ñu fi nek ñoo xamni benn bakkar bi ndelo ko jëm benn bakkar bindalo ñun man nañu am bakkar
ak mucc yomb way dama nak daw yi fi nek yo xamantene tollo mom fuñ lañu bindele bakka te ñu ngi and di zikkar lolé yalla bu ko nango ñoo ñu mucc ne kum ko nango mucc comme yalla ko yalla def yalla fi yalla def jam yalla def ci sutura lañu déssé di ñun lañu fexé baax jëm wuti yalla kep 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 ku fi nek bo bëggé baax yalla dina la baax bo bëggé nek wali yalla dina la ko def bo bëggé ëlëk yenen ci bi alayhi salatu wassalam dina ndamo yalla dina ko def way yoy dem da fay aji sa gor goru sa digënté ak sa borom fo ci tollo rek niveau bobu iswar netali na batay ni ñoo xamantene lepp luy ñaaw ci def nañ ko ci addu ray nañu bakkam njaalo nañu lek nañu alalu jamm def nañ naka suñu non xéet bu ñaaw ci mo gis am nañu ko def waye na buñu teggo selam ngir baña delu ci lolu wuti yalla yalla da len defar ñu mujj nek ci wali yu gëna mag yak ngeeno tegg iswaru rabi'a rabi'atul adaw jigen la won fan la nek ci baal jay bokko and ak goor di fanat ci bedd di fanat ci alla bi waye fan la mujjé mujjé na nek nit yalla bu mag baye nit yalla yu mag ci sufyan kay ñom zumunul masri nga xamni da naka do lire ben tir muy jangal tasawuf ngir do do fa fekk sen jangale ñom ay talibé ko ñu doon ci jigen la won xolofa mu tambalé yunus bi alayhi salatu wassalam ay sahaba mu ko ci ñom ba ñi ñew ay naan ko sangara lañ won ñi ray nay seen doomi jigen ñi amon nañ ci jabar lu ëpp fuk yu mel non yu mel non waye ba ñi teggo yalla di leen defal kon ñun ñu yegg ci yalla nek yitu yalla weso teet jaamu yalla bis bo ñame ciaf ko do to ko wéccu leneen wallahi li ngay dégg tay té yalla bëgg ko muy musique yeek yu mel non ba ci am baal neex bo mu lay jaral leneen nga fecc wala mu jaral la nga pass dem sétan li fañ koy défé wala mu jaral la nga luyé say matériel tek ko muy jol ñepp di dégg bis bu jaamu yalla saxé ci yow fofu dégg té dalay takkal auto ci am benn ciaf te lolou rek nit toujours man nga sé nak sa bop sa digënté ak sa borom ci yow ya nga am banex ci yoy rek xamal ni moso ko ciaf kay jaamu yalla fi yow ya nga am banex ci yu yalla haramal xamal ni yow amuko ciaf kay jaamu yalla te tam ciaf kay jaamu yalla bis boko amé sa lepp moy bax te bis bo taxawé di jaamu sa borom subhanahu wa ta'ala do ko bëgg arrêté ndax la ngay yëg bo fa joggé do to yëg lu mel do kon lañu gor gor ci lool yalla yalla défar fa yalla yërëm ñu yalla jubalé ñu bopop yalla ar ci dara jëna tibbi alayhi salatu wassalam ko défé gir bañu guddal ñu ngi jëk ñep ñu jox serigne mustafa bu défal ñu ñaan defali ñaan tamit soxna si nga xamne mom mo laq def ñaan fi tamit yalla def fi barke def fi sutura def fi benno def fi xewal ci dara jëm ci ba ali sallatu wassalam assalamu alaykum wa rahmatullah.